bismillahi alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki julliti assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi xam ngeen ni dafa bokk ci li nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala ba mu bindee asamaan ak suuf wàcce doomu aadama ci suuf ba léegi loola day mus di am mooy xeex bi nga xam ni dëgg ak neen du nu deñ di ko xeex ci kaw suuf. loola képp ku judd fi nga koy fekk booy génn àdduna fi nga koy bàyyi mooy dëgg day nekk nii neen nekk ne ñoom ñaar ñuy xeex. man nag damay faral di wax ni kàddu yi nga xam ni yenn saa yi des na koy yëkkati dinu ko jëmale moo xam lu aju ci suñuy jëmmi bopp la moo xam lu aju ci li ñuy dund la muy suñu diine moo xam lu aju ci moo xam lu aju ci mboolem kàddu goo xam ni jóg na. ñetti façon tontu moo am yu ñuy tontoo ñun tontu mu njëkk bi am na ay wax joo xam ne bu ko nit waxee jëmale ñu ko dañuy ubbi suñuy làmmiñ tontu ko comme ni mu waxee jëmale ko loolu yàlla jàngal nañu ko ci alquran. am na wax joo xam ni bu ñu ko nit waxee jëmale ñu ko duñ ubbi suñuy làmmiñ di ko tontu mais jëf lañ koy tontoo loolu it ba tey boo demee ci alquran di nga ko gis. am na façon wax yoo xam ni it bu ko nit waxee jëmale ñu ko du ñu wax jarul jëf lan ngay def mooy neel ceel bàyyi ko ak jamono moo koy tontul boppam loolu it gis nañ ko. dafa am wax joo xam ne nag fan yii mu ngi circuler ci réseaux sociaux yi yéen a ngi koy gis ci whatsapp yi yéen a ngi koy gis ci tiktok bi booba ba léegi ba ay nit commencé ñu leen ciy nax ba ay nit commencé di ko gëm ndax yenn saa yi nga gis ay nit di ko statut moo tax ëpp na semaine ëpp na ay fan ba ma ko gisee ak léegi waaye ñàkk ak jot ndax li may faral di wax rek kuy dem tool ni xaj bu nekk ci sama ginnaaw di baw dinaay wut ay xeer di ko sànni xaj bu baw nga bëgg a wutu xeer dàq ko sànni ko yaakaar naa ni sax yegg tool moom du gaaw moo tax comme que dañoo xaw a ñàkk jot ñu ni nag ñàkk jot gi moom li muy bari fi mu ne nii moom faaw nag ñu am quelques minutes yoo xam ne dinañ ko def nag pour tontu wax ji mbokk yi maa ngi wax sama réalisateur na ma tegal li nga xam ne moo di wax ji après ma dal di ñëw dal di koy tontu. temps yi am na benn politique bu ñu jël Sénégal na si ñëpp bàyyi xel s'il te plaît ñoom ñooñu li ñu bëgg mooy récupérer jàkk yëpp téye ko xam nga lu ñuy def. dañuy yebal kenn ñaar ñett ñu ñëw ci yenn jàkka yi benn koñ da ngeen bàyyi xel li ma leen di wax ngeen seetlu ko ci seen jàkka yi bu ñëwee ñu cabax jàkka yi di fa jullee si ñaari fan ñett di julli di nuyu salaamaaleykum di jóg dem bu ñëwee benn bis bu imaam bi xawee tardé rek kenn ñoom ñooy bëmax kenn ci ñoom mu ñëw taxaw bismillah ñooñu taxaw xaw a hésité xool ko mu taxaw kàbbar alhamdulilahi rabbil andi la alxuraan yu kii xoolal ñu commencé imposé wu ndànk-ndànk bu ñu sëlmalee toog ni dañuy daxwa waaw yonent bi Ibnu Taymiya nee na bi ñu ñëwee fee Ibnu Juddum nee na loolu lay jéem a def pour jël contrôle jàkk pour nangu ko bu dee ba yàgg si ñeneen ñi di ñëw après bu ñu dee ba si ba ñëw ñu commencé di dëgër ñeneen ñi jege si ba mujj gi ngeen boole leen ci imam yi ñeneen ñi commencé di ñëw di fees ci biir jàkka ji di buuxante yéen jàkka ji ba mujj dañuy def yàgg ñu exclure imam ba fa nekkoon récupérer jàkka ji def ko jàkka ibaadu tere fa xatara tere fa wasifa. waaw kay mbokk yi gis ñoo ko gisandoo gis ngeen kii wax ji nga xam ni moom la wax nekk wax joo xam ni sikki sàkk amul ci ni wax ji histoire Sénégal da koy weddi waaye insha allah taala dina am lu ma ci wax. nee na ñi nga xam ni ñooy ahlu sunnati wal jamaa fii ci Sénégal ñoom la si jublu ñoom li ñuy def mooy ñaari nit ñetti nit bu nekkee ci koñ fekk ñu tabax seen jàkk ba seen jàkk ja pare dañuy dem ci biir jàkka ja di fa julli bu ñëwee nag di fexee dem ca kanam su ko defee benn jour bu imaam amee ngànt ñu dal di jiital kenn su ko defee bu jiitee pare yenn saa yi mu toog def bayaan su ko defee bu defee bayaan bu nee tuuti rek ñu ni dañuy jël jàkka ji dàngam sàngam dem ba fay tere li nga xam ne moo di xadara ak wasifa lii la wax. loolu li ma ciy tontu mooy am na lu ci nekk dëgg am na ci loo xam ne ay nar la du dëgg li ci nekk dëgg mooy ahlu sunnati wal jamaa fépp fu ñu gis jàkk dañuy jàpp ni jàkk ji ñoo ci gën a yey ndax wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada maanaam dañuy jàpp ni kenn gënu leen a yey ci jàkk ji dañoo war a dem di wuy ji fuñ nodde ahlu sunna boo seetloo jàkk yi fuñ nodde bu soobee yàlla ñoo fay jiitu
ahlu sunna jàkk yi ci ëpp bu setee waa ahlu sunna ñoo ko setal jàkk yi ci ëpp buñ ko tabaxee waa ahlu sunna ñoo ko tabax kon képp ku am sa jàkk kon tabax ka ci koñ waa ahlu sunna dañuy dem di dundal jàkk jooja. yàlla lam leen oowe ca suuratu nuur mooy fii buyuutin adina allahu an turfaa wa yudkara fiha ismuhu yusabixu lahu fiha bilguduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bayun an dikrillahi wa iqami salati wa itaai zakat yaxaafuuna yowman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. yàlla fii ñan lay waxal mooy ñiy dundal jàkk yi. ahlu sunna bu noddee dañuy dem buñ mënee am ca sàppe yu kanam ya sës ca imam bu soobee yàlla foofa la ñuy dem kon loolu moom dama la koy confirmer kon nga xam ni ahlu sunna buñ ñëwee ci jàkka ji ngir nag topp yonantu bi alayhi salaam yonantu alayhi salaam moo ni sàppe bi gën ci sàppe yi góor ñi mooy sàppe ba gën a jege imam kon ahlu sunnati buñ ko mënee dañuy dem nekk ci wetu imam bis bu imam tardé nag ahlu sunna am nañ fulla ju toll ni képp koo xam ni jàpp nañ ni ñoo la gën a wéram njàng buñ ko nee demal day dem. waaye nag dama ni laa wax lii ku gis lii wax ma ko mooy lan mooy li mu mujjee wax moom ne ahlu sunna dañuy dem ba dañuy fekk jàkka joo xam ne jàkkay keneen la woon comme moom ni nga ko waxee ahlu sunna ni jàkka ji dañ koy nangu ba dem ba fay tere ay xadara ak i wasifa. dama ni man ab sénégalais laa dëkkuñu France ñun waa ahlu sunna fii Sénégal dëkkuñu France dëkkuñu Gambie dëkkuñu Niger dëkkuñu Canada dëkkuñu it Arabie Saoudite Sénégal gii lañ dëkk fi lañ juddoo suñuy maam ak suñuy baay ak suñuy ndey ak suñuy ndijaay yépp ñoo ngi fii Sénégal. dama ni ku ko gis fenn ci Sénégal ñëwal nga wax ko ndax leer na mbokk yi am na leneen loo xam ni moo ma gën a yéem loolu mooy leneen li nga xam ni wax nañ ko ci émission bi seetaan leen ko ma ñëw après ma tontu ci. Abdoul Aziz Al Amine bis laa gis mu ree goo xam parce que dañ ko nettali ni ko dafa am jàkk joo xam ni ñu fa daan wasifa ak di fa kii mais dafa xadara mais dafa am daal ay ñeneen ñu fa ñëw. bëgg a nangu jàkket ñu mais waaye ña fa newoon ay yet lañ jël. waaw seet dafa ree ba daal ni noonu la. wax na dëgg daal ni noonu la day jar nga ŋàbb saw yet. billaahi parce que li fi mag ñi samp. ku ko bëgg a samp ñu duma la. allahu akbar mbokk yi lii de ñaari mbir ci mën a am bu njëkk bi mooy sëriñ bi nga xam ni moom lañ waxal wax ji. sëriñ bi moom benn ñaari yii moom leen naa ci mën a am benn ñu tuumaal ko wala mu nekk sëriñ boo xam ni kon sëriñ ga kon fii jikko woowu fi jikkoy sëriñ maanaam ci histoire bi ñaar yi benn naa ci mën a am benn ñu sosal ko wala fii jikko woowu fi jikkoy sëriñ ndax sëriñ boo xam ne dangaa jóge ci sa dëkk dem ci dëkkab jàmbur ñëw fekk mbooloo moo xam ni ñii nee nañ dañuy dund alquran ak sunna ñee moom di dund leneen waaye ñoom jàkka ji moo leen boole ba ñuy am ay wuute ci biir jàkka ji yow sëriñ bi nga ñëw ni am na loo xam ne bu ngeen ko gisee jël leen seeni yet te bàyyi mu dal donte lii nag man gis naa dëkk bu mu amee gis naa dëkk boo xam ne loolu xew na fa ba ma ko gisee it li ma wax mooy carrément lii bu dee sëriñ la moom yërul jikkoy puso kon ndax jàkka joo xam ni doom ak baay dinañ fa daje mën naa am bokkuñu lu ñuy dund ci côté nin ko xamee Sénégal ndijaay ak jarbaat dinañ fa daje maam ak sët dinañ fa daje ñaar ñu bokk ndey ak baay mën nañ faa daje kii nekk ci sufiyanke kii nekk ci sunna yow nga ni sufiyanke bi foo fekk kee utal saw yet bàyyi mu dal te ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay jamono ji ñuy bàyyante yet muy dal yow yaa nga tëdd boo moytuwul ca sa kër wala ca say hôtel dama ni lii laa wax benn sëriñ bii ñu ni moo ko wax benn dañ kaa tuumaal wala buñ ko tuumaalu nit jikkoy sëriñ moom yorewu ko ca jamono jooja mbokki jullit yi wax bi ma gën a yéem nag man ci émission bi ma gën a yéem ci émission bi mooy wax jii déglu leen ko ma ñëw. wallaahi man de li ma gëm man personnellement man ku leen faat pour man yëfar nga rey. ku leen faat ñoom. ku leen rey pour man yëfar nga rey loolu nag man nag la concerné. allahu akbar nee na moom lim jàpp mooy ahlu sunna ku leen rey yéefar nga rey laa hawla wala quwwata yaa yey nag ni man loolu man la engagé yaa yey wax loolu yaa yey ni man wax jii man la engagé ba pare dal di ni nag ndax kuy reyab jullit rey la dagan na mbokk yi man wax naa ko fii wax naa ko ay yoon ci ay vidéo nañ xool histoire Sénégal
nan xool histoire du Sénégal fii nii amu fi lu yàgg lu nit ñi fàtte ñun ñiy judd barki démb boo njaay gis nañ sunna ni mu fi meloon ak tey ni sunna mel sunna barki démb boo njaay ak sunna tey gis nañ ko ni mu fi mel léegi nañ ñu wax fan lan mos a gis ci Sénégal ci ahlu sunna fan lan mos a gis benn jumaa benn dëkk benn mbooloo benn cérémonie foo fekk ahlu sunna yor sax pusa waxuma laa ñu naan dañuy yor paaka wala jaasi ba naan dañuy rey fan la ahlu sunna man damay faral di wax ni fii nii Sénégal mbooleem ñi fiy woote ci turu diine laa wax ñi fiy woote ci turu diine sunna ñi koy dund laa fi xam ñoo xam ni mën nañoo yëkkati seeni loxo nii sunuy loxo set na wicc ci deret wallahi lii waa Sénégal ñoo koy seede du man rek maa koy seede mais waa Sénégal laa wax ku ci wax sa dëgg rek sa digganteeg yàlla nga wax dëgg sa digganteeg yàlla waa sunna ñoo fi nekk ñoo xam ne mën nañoo yëkkati suñu seeni loxo ni ñoo ngi nii ñun suñuy loxo dafa set wécc ci deret ñun fii nii ci woote gi nii woote jamono fi nit sax pusa waxuma laa ñu naan dañuy yëkkati wet waaw am na ñeneen ñun fi xamee di yëkkati yet ak di yëkkati kii ak di njabaraateeg di diaboliser nit ñi ak état loolu am na ñeneen ñun ko fi xamee mais xamewuñ ko ahlu sunna lan xam ñoom wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama ahlu sunna lu leen xamee bu nit aaje woo ñu dal di koy ketal dal di koy lijjantil luñ ko mën a faje ahlu sunna lu leen xamee ñoom ahlu sunna lu leen xamee mooy bu weeru koor ñëwee nga xam ni ahlu sunna ñoo am yërmande ci nit ñi naka ibnu taymiya waxe woon noonu laa koy waxee ahlu sunnati hum a'lamu nnaasi bil haqq wa arhamul xalq lil xalq nee na ahlu sunna ñoo gën a xam nit ñi dëgg waaye ñoo gën a yërëm mbindeef yi ci mbindeef yi Ibn Taymiyya wax na dëgg wax boobu mbokk yi nekkul loo xam ne da koo wax rek noonu rek wax noonu rek mais boo xoolee laa wax loolu ngay gis demal ci ahlu sunna ya nekk Gambie loolu nga fay fekk demal ahlu sunna ya nekk France loolu nga fay fekk ahlu sunna ya nekk Sénégal loolu nga fi fekk ñoo gën a yërëm nit ñi ñoo gën a mën a jàppale nit ñi ñoo gën a mën a ubbi ay jàkk ñoo mën a gën a ubbi ay école ñoo gën a mën a lijjanti ay kaamil muy jóge ca bitim réew di ñëw biir Sénégal ñoo gën a mën a jariñee ci di wax nit ñi yàlla nee na yonent bi nee na ñoo gën a mën a jariñee ñoo gën a mën a jariñee hôpitaux yi dem ci foo dem laa wax secteur boo dem fii Sénégal di nga fekk ahlu sunna xanaa démb la woon waaye moo tax waa ji nee na nu mu tuddati sëriñ bi nee na jël leen ay yet loola keroog la woon waaye du tey jii ahlu sunna tey jii xanaa barkaati démb ak barki démb waaye bisab tey suñu jonni tey jii ak li nekk ci suñu kanam moo tax wax na ko ci biir yi waxam moom mooy dañoo commencé bari nag nangam sàngam dama ni ahlu sunna démb lañ leen doon génneel yet waaye tey jii duñ leen génneel yet bu soobee yàlla te dama ni ku dem ci dëkk ba ñuy màttaate même boo dul màttaate siiñal ban xam ni am ngay bëñ ndax am na ñoo xam ni boo leen màttul siiñoo leen dan naan waa ji daa amuli bëñ waaye bu amoon di bëñ dina ma màtt waaye nag gis nga boo mënta màtte it siiñal ban yot ni yor ngay bëñ ahlu sunna fii nag bu soobee yàlla dañuy woote bu soobee yàlla insha allah taala xaw ma jan jàkk mais jàkk yoo xam ne ci seeni loxo la nekk li ñu tudde bi daa moom bu soobee yàlla du fa am bu soobee yàlla insha allahu taala beneen bi ci des nag moom laay daaneele sama réalisateur bi naa ko bàyyi mu teg ko ma dal di si ñëw insha allah taala mbokk yi seetaan ngeen ko nee na mu ngi ni jéem a diaboliser ak li nga xam ne moo di gendarmerie police état bi nangam sangam dafa am loo xam ne fi mu ne nii da ngeen kaa war a xam te xamoo leen ko ba léegi fan yii rek maa ngi koy wax ci benn mbir bu xaw a mel nii bu ma ko doon waxee ni ba léegi man ñii dafa am lu ñu war a yëg te ba léegi yëgaguñ ko te nag buñ ko yëgoon loolu da leen di dimbali lool mooy ñoom dañoo war a yëg ni fii ñu nekk fii di Sénégal état kenn ëpp ko information ci ahlu sunna ni mu xamee maanaam état ni mu xamee ahlu sunna daanaka mën nga di xamee wu ko noonu seen bopp mbooleem fu ahlu sunna nekk seen jumaa yi fu mu nekk li ñuy wax saa buñ xëyee wax ko balaa ngoon mu yendu ji ci état autorité yëg nañ li xew autorité yëg nañ lu xew ñun amuñu benn programme boo xam ne dañ koy def sax lu dul dinañ dem ci autorité yi bu ñu waree dem ci préfet dañ fa dem bu ñu waree dem sous préfet dañ fa dem bu ñu waree dem ci brigade gendarmerie dinañ fa dem bu ñu waree dem ca commandant bu ñu waree dem fële nga xam ne moo di procureur lu ñu war a yëgle dañ ko yëgle état xam na ahlu sunna yi nekk Sénégal ahlu sunna fi ne nii ñoo ngi ci état bi far ñoo ngi ci état bi léegi nan la ñuy nekk ci état bi ahlu sunna te duñ am information li ñu war a xam kay mooy histoire du Sénégal démb ak barki démb moo ngi fi te waxoon naa ko dinaa ko waxaat nañ dem ci YouTube bi nañ dem ci TikTok bi nañ dem ci WhatsApp bi nañ dem fu ñu mën di dem ñu xool ahlu sunna seen waxi démb mooy seen waxi tey
ahlu sunna nekk nu ñoo xam ne démb barki démb dañoo yoroon ay discours yu violent tey ñu ñëw changé. ahlu sunna seen démb mooy seede seen tey mooy seede seen suba. lu tax ndax li ñuy wax ay texte la texte yi wàccoon ci yonent bi asalaam texte yooye musta am changement texte yooye ba léegi moo fi nekk moom lañ doon wax barki démb moom lañ doon wax démb moom la ñuy wax tey suba ginnaaw suba moom la ñuy wax insha allah taala. kon damay wax ni kon waa Sénégal gépp nan seede nan yëg ni ahlu sunna kenn mënu leen a tee woote. seen woote bi day continuer di am seen woote bi day gën di jëm kanam seen woote bi day gën di développer ahlu sunna ren bu nekkee 1 million incha allah taala déwén 1,5 million la ñuy nekk bu déwén jéegee incha allah 2 millions la ñuy nekk bu soobee yàlla dañuy continuer di woote. dama ni wooteeb ahlu sunnati wal jamaa na képp ku mu déranger dama ni nga lem sab geen nga toog ca. képp koo xam ni ahlu sunnati wal jamaa fii ci Sénégal woote gi ñuy woote ci nit ñi bàyyi biddaa ci nit ñi bàyyi bokkaale ci nit ñi bàyyi naxante ci nit ñi bàyyi lekk ngir ëllëg maa lay ramm lekk ngir ëllëg maa lay assuré sa bàmmeel lekk ngir ak njibar lekk ngir nangam sàngam dama ni laa wax ahlu sunna woote googu ci la ñuy dund ci la ñuy faatu ci lañ ñaan yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ko dalu ñu ciy dekkal atte ñu ci dugal ñu ci àjjana. dama ni faaw ahlu sunna day continuer di woote dañuy continuer di woote te nag woote gi nii woote nag dañuy continuer di yëkkati suñuy loxo sa kaw di yëkkati suñuy baat ci kaw di wax ni ñoo ngi nii insha allah taala duñ dem France duñ dem Canada duñ dem fenn ñoo ngi fii Sénégal insha allahu taala. wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.